Monsieur Gray, votre rendez-vous est arrivé. Annulez-le, merci. Nous n'avons pas terminé. Bien, monsieur. Non, je pense que ça ira. Je peux y aller, c'est bon. Je voudrais en savoir un peu plus sur vous. Il n'y a rien de captivant à dire à propos de moi. Police mi ngi def enquêteam wax ji jeex na. On va attendre les résultats de l'enquête. Ne ñepp ni tacc dal ba résultat enquête bi genn. Mu lo wax ci yoon bi yépp ñew ci kër gi. Dal ma bet monsieur le maire, tima regretta de vivre avec toi. Suma xamone ni nga ne duma ñew ci kër. Xam nga sa mam mbé bi te koy ci yow woon. Fekk la nga tax sa ordre de chevalier, ordre de mérite. Di di sa jambat sa dér. Eh Betty, dama bëgg nga gënal sama mam ci ciow bi. Que ce soit la dernière fois ngay wax ak man dima joxogn amu dama man sa ligay la deng lu wax man na jeex na dama lay joxogn amu do ben neutralité yay kan on sort la drama bon len yow la lay xamal bayti umu kasu say mo xé nga kay défendre mais xolal fais ta valise ñu ñu tek ko fi yow dans 48 heures inspecteur wax ñu kan moy sacc bi nga genn kër gi dem kasso wala ni ñibi duma genn kër gi ta sama der bi tant que setul duma genn kër gi ñame sensei telephone bu genn nga am ko yow rek ci xalé sababu bu cher nga sol ko nekete yo yoro da ngay abbu yoro ñoti boss di jaylu amul ñepp xamni yoro kon bay mu set yoro kon bay mu set fetal mo way fetal mo way de la solo honte ko fi wi jox ko ndo ko baye nga boss ok bu sa mo boss loy xaar vidéo bu kon nga rétan après nga bamax mu yéet do def double click ci écran bi sax ba plus bi sax nga beus ko ré rek. Nak mom me rayumako depuis matin mënon ñu wax deug media yi lu lañu kay genn wax instant bi genn nañ wax li lan lañuy gennat wax ak lepp lu ñu mënte genn ba wax ko mënu ñu prouver carrément ni ka dama ko ray parce que rayumako duma ray ka tuni statue la sé xam nga qu'est-ce qui s'est passé man ma dem keur ma teud ak mom je suis un célibataire té awuma ben compte bu may rendre à personne mais pas trouver notre maman. Et Sabini, on est en train de lancer une télé. On a besoin d'être crédible. C'est seulement en ce moment que tu trouves pour baiser cette fille. Momo, je pensais qu'il y avait personne qui était placé pour me comprendre parce que tu vis la même chose que moi. Tu sais ce que je dis. Xam nga lang. Man soxlawuma kenn jappalé mo. Ce fait que tane yow tamit tu veux les rejoindre. Vas-y, tu veux me lâcher aussi, amul ben problème. Va les rejoindre. Mais man, je vais jamais me réprimander sur mon sort et je ne compte sur personne pour me défendre. Je saurai me défendre tout seul. So you could keep on taking it. Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasso. Shakira. Shakira. Oh baby, when you talk like that. Thank you.
contane ci li nga malacc ndax way wi dama cey joy dama cey joy toroxlu bo gisse way xamni dama joy yaay noko defé won dama joy tey sama dënd bi nan ko ni di ko lo wax lo wax defal ñu xol dama no dama joy da dama joy meema ci angalé lako bind way dama la koy tek ci wolof bëgg na la dé bëgg waaw xam ya yéy dé ndax yeen xam nga amul rek ñen xam bëgg na dé han néna nga tok ci sa poji nday mi nga mi ngi ni bind lako ci angalé mi ngi ni po cho waaw poj mi ngi ni ci di demande buma defon ci benn société waaw ma defane nak réponse mo ñew ni nga may wax wax ay bëggante ak yu société la bind bataxal bi société mi nga bëggante la bind bataxal bi société day nit société du nit xala ba nga xamé ni mëno li loro won jël sama lettre diko xol yow bëggante wax ku tuddu société way société day nit société du nit lu ko ne f nit da bu bind la bataxal société du nit e dimbali mak sa veri bon demal ngay xootal nonu fexal ba société du nek ni deng way yow ki ni lar bi nga don chep Aujourd'hui, c'est l'anniversaire à ma petite cousine. Elle a ses 5 ans. Je suis pas contente. Yo tam dem tuba ba gëna ngeewale tam defé point rek moy tejj nga vidil may ko mu ñew paré gul ouvrez les guillemets wax juré jangi bëgg jox on ferme les guillemets ay la mu bëgg xabar lay wallahi boy nak exclamation très d'union très d'union bu ñu lalé deug na mais wa mbay ak yow paré ko sama sac bi sax nga parié daba na nga def buma né daba na nga def nga lok afrique ni lonki dunya yor microsoft nan ma daba na nga def yow ma yakarne pare nga tok ni yow jugal solo ñu dem wa di geureum di nuyu pap be sama tailleur bi waaw ciu dang may teyel ni rek ma meuna juk taye bass bi ñu friser yaram yi sama ne ko rend ko ne ko ci varak ya yaangi soga nuyu tamit bëgg mum plateau tailleur bi acca acca ma may ma li rek pap be dañu de moma ko rejeul taye bass bi eh way vraiment dama aslaw be demal dila vuru timbang sadji ak lula sa vuru eh bay del te la daniel nitu yaram la ah man mo am wujj ci rew mi bu may foni dina ne wala ñako may jabar ñokoy wa jox ay wari garam ne ko ki nga ne moy sa jabar ñu ko am ne ko na talal mustam atuma da ngeen ma violer psychologiquement moralement mentalement duma yar sama yaram xol yar ko bay waja dongoma di waja am li ci ginaa fan yi jaayuma fonne waxal nak jaayuma fonne mané jaay nga ko sé ka araw be sew rek duuy ma xaw tem tem ne diggatina waral ma jek ju ndaw ji ci keri fasiyene begal sen chéri yen lay waxal ngani sil sa tiep marina ci sa yap tu fe ci sa ganar xol bo geso yam ci sa jeuker muy rey xol ba setna tem tem bi li la la manal waye ren ji dama indi bonus ngani su bab bi nan bonus wala fi nan ko buña ngani su ngeen ma laaj lu a tem tem mi tomate boko de rosé ak mafé e soxla wul tomate gis nga textile fashion yi ma yan wa li 3d la dafa xew waw bi ma ngi liggey 6000
Wow. Amna tias. Abdou Mbacke Ndaw mi ngi mère Mbacke di politique di fa reñu def lu ko ne lutax waxuñ ko mu bay lool rek lay laccé tax len Philippe rek len djel tawé ko borotel ngani lan lu yëngal réew mi xamo lu ko yëngal assalamu alaykum lu yëngal réew mi ki ma adopté djel ma en charge muy boga ngani ma tok ci kanamu 4x4 bi climatisé ay way yo war nga laccé lu yëngal réew yo de gaz wa djégué bëssal 3 demal vatan ngay bulal nañ vout Ouais mais mon très cher. Ouais très cher. Ouais mais les bonnes couleurs. Les moi vert asper. Ngane mo? Vert asper. Ouarat ko? Que je te le répète plus. Nit soy bëgg, bëggal ki la bëgg, ki am sa yermandé dila djéggal ak dila djëlalé ko xamantene dalay muñul, ku am sa jot, ko xamantene dalay wax leppum soy bëgg, bëggal koku non, koku mata bëgg. May dox sax doma tek set kat damay xale VIP bama xewé da yag ma duddou rek di set ñima doon fekkuma len fi e pat janga niuma set dama ko fekk sama keur mam ay ci ñu yëngal gëssam ma do lo wax c'est pour l'an nga te lan ko nga li ça c'est pourquoi ça c'est pour prière li c'est pour l'an li c'est pour nir Je te donne un garçon, c'est ça. C'est ça, c'est marié. Je te marie, c'est pour marier. Ce garçon, c'est marié de fille, fils de ta. Yo, ça, c'est pour. Non, yo, qui l'imou def? Yo, y'a eu quoi le course de bin bin, du quoi j'ai? Ay, stress day dag karaw ngay dox di xuleku di daanu ci celebre yon dama koy ndara mu djubal talal ba tiaka njaay ay sama am la day xale goor dañ koy sango ki moy savon law beugi boti dina ki bima lako joxe nga sango ko dula xessal de dula xonkal de mais sa teene mel lay maintenir rafetal ko bu ma sha Allah gor da kay sango digen da kay sango ku ñuul ku xex té marron savon baangi ni dañu ko mixé ak 24 sabu ay sabu nak yu am qualité ak marque du sabu gën gu ñuul debbuñu ko togguñu ko defuñ ci ay vinaigre mañu def ci ay alcool ak mañu di def ay mew ak mañu def ay des sauces yo nga xamni boko sango muy def effet secondaire sa yaram des quoi des sauces xana neex ki yeum ki du ngeen ko wax papam yow do bay sunne patata nga yono patane yow ya patata patata ga ngi tambale chapale patata national la respecter sa patata gi franchement li fi amone demb donout ay financement donout xex financement ndax nga nekkon fofu ñom ñepp demb joxulen ma limay tak fi di am nga noru len genné sama wax kay suñ ko norté genné rek bu len ma sonal waaw fuñ kay képp fi non kay défé dét bëgguma bëgguma wax lool du corruption akay loolu moy corruption xofna da jox na ci wala ko sévère wala xalé bu goor bu bëgg football xalé bu jigen bëgg basket té asena nga wañi atam defal ko kayit yo xamni kenn du ko dindi té nan ko waxuma national international bu gaay place ay pi a lolu du furu kay lolu moy furu si sene of la te jom na ci wala ko sévère allo ma chérie préférée bëgg na la lol way bëgg yëg koy fay way fi la la def ci lo né lay dama la fam ma ngi fi ma ci jàng yang ci jàng bu baax ba ma ngi ci jàng bu baax ba dara na xariw la non non ça va gum gis na la contane na ah wallahi ndaysan yaay sama xarit préféré non la d'accord lo bëggoon ma sétal la wa sétal mo ah d'accord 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 sama rabu sét bi dafa yexégul dé kon garaw ñoo fat yo xamanté nañu wa yaay sama xarit xolal du gantal légui sama jinné yëngatu ma do gëw sét yaay sama xarit bëgg na la je t'aime
ni legui ba ñom teud defatuñ ko comme li fi mami bayi won teud defatuñ ko xam nga tubarkallah ma sha Allah xalé yi dafa am lu ñu xewal muy pawum tat ta pawum tat ku ko tam do joxe ndaw yaay lan moy pawum tat ah yow mi pawum tat ala fa jele ndaw ga xam nga ne du fa tek dom la fay tek rek wala mu bañ fa tek dara am deet sa maquillage dara maquillage be rafet rek da rafet li ya ngi rafet xossam lo xobi waw waw da rafet torop jongama ma nga def fal tam bop waw waw tan nga fi li la ka def ma def li waw waw ma la rek dessinel loxoy nga def kanam bi nga defal kanam kanam gu ma ka def de oppula Tata quoi c'est? Sa baye. Deguma. C'est qui cette mignonne petite fille? Mon toutou ma mignonne de. Ouais viens là mon bébé kany waxtan. Mon toutou ma bébé de. Son papa rek lañ fi woyé bébé. Sama yaay bu contané mo koy woyé bébé. Ah. Sa yaay sama rek mo yo sa pap. Lu sayon? Aziz. Duma sa morom buma tawté sayon néwuti. Sa doxlu guddu nga melni firawna. Han xottu tat ne pelu maçon xol kok loxomi melni ñambi suuker gudda gudda bay awbe alabe duma sa morom de nga aziz sa deun bu xot bo melni denc kay 20 milliards ay wa yalla ma jeuker allahumma in jeukerum min bo wala jantal min beuguma ala responsable ila julité amin way touf touf biñ len subala tabaské xalé mat nañu fan wér tok fi gis nga xalé bi dañ ko toj bima ko waxé daf né ma ki num tudé dinum tétuwa mané ko tétuwa nga may wax mu né ma tétuwa jugal fi bamu waccé mënul dox muntu da nga pata Yo da nga neex man mi jongama ba énervé xol ma eh jongama ay xadiba du ngay waxal defone kon nga jongama ni ba yaq bama amé ñaari wër ci ma biir yaay la commencé tass parentage lo ran wax ñaari wër ci biir yaay wé dama bëgg tass na genn fi Ouwe Kama bagata suna genu fi Ouwe Yo Fallou newon na la nga baye li ngay tox Xoma fa sa xoma Ha Yang ko duggal estati diko def ak jigen jo xamna ni mo sut sa nday epp sa nday ponkal ko me diko duggal estati wa yow ya xantu mala luma la wax dara yow rek lawla ci tubarkallah machallah motax ñu daal def ni rek sajj ba metti rek if day dem de ken du ko tey barke yonntu bi ndax ki passé sa mère ki ne peut rien c'est sa maman ho ho ni war ga suker nana man tak passé mom lay nan way ama koy fi mal
neena ci angale la ko bind waye dama la koy tek ci wolof bëgg na la dé bëgg waaw xam ya yoy dé ndax yeen xam nga amul rek ñen xam bëgg na dé han neena nga tok ci sa poji nday mi nga mi ngi ni bind nako ci angale mi ngi ni pocho wa poj mi ngi ni ci di demande buma defon ci ben société waaw ma defene nak réponse mo ñew ni nga may wax wax ay bëggante ak yoo société la bind bataxal bi société mi nga bëggante la bind bataxal bi société day nit société du nit xol ba nga xamé ni mëna wol ni roro won jël sama lettre diko xol yow bëggante wax ku tuddu société way société day nit société du nit lu ko ni f nit ta bu bind la bataxal société du nit e dimbali mak sa veri bon demal ngay xootal xootale nonu fexal ba société du nek ni deng way yow ki ni laar bi nga doon chep police mi ngi def enquête am wax di jeex na on va attendre les résultats de l'enquête ne ñepp ni tecc dal be résultat enquête bi genn mu lo wax ci yoon bi yépp ñew ci kër gi dama bet mu solo mais tima dossi tima regretta de vivre avec toi suma xamone ni nga ne duma ñew te kër xam nga sa mam mbé bi ndëgë ci yow woon fekk la nga tak sa ordre chevalier ordre mérite di di sa jabbat sa dé sa béti béti dama bëgg nga gënal sama mam ci ciow bi que ce soit la dernière fois ngay wax ak man dima joxogn amu dama man sa nigaay la deng lu ma wax man na jeex na dama lay joxogn amu to ben neutralité yay kan ko soxla sa drama bon len yow la lay xamal beuti umu kasu say mo waxe nga kay defam mais xol fait ta valise ñu ñu tek ko fi yow dans 48 heures inspecteur wax ñu kan moy sacc bi nga genn kër gi dem kasso wala ni ñibi duma genn kër gi ta sama der bi tanka setul duma genn kër gi may dox sax doma tek set kat damay xale vip bama xewé da yag ma tuddu rek di set ñima doon fekkuma len fi e pat jangani wuma set dama ko fekk sama keur mam ay ci ñu yëngal gëssam ma do lo wax c'est pour l'an nga te lan do nga li ça c'est pourquoi ça c'est pour prière li c'est pour l'an li c'est pour nier Je te donne un garçon, c'est ça. C'est ça, c'est marié. Je te marie, c'est pour marier. Ce garçon, c'est marié de fille, fils de ta. Ça, c'est pour. Non, yo, qui l'imou def? Yo, y'a eu quoi le cours de bin bin, de quoi j'ai? Allô, ma chérie préférée? Bëgg na la lol way bëgg yëg koy fay way fi la la def ci lo ne la dama la fam ma ngi fi may ci jamm yaang ci jamm bu baax ba may ci jamm bu baax ba dara na xariw la non non ça va gum gis na la contane na ah wallahi ndaysan yaay sama xarit préféré non la d'accord lo bëggon ma sétal la wa sétal ma ah d'accord sama rabu sét bi dafa yegg ségul de yo xamantaneñu waaw yaay sama xarit xolal dugatal legi sama jinne yeungatu ma am do gel sen yaay sama xarit bëgg na la je t'aime lol du corruption akay lolou moy corruption xof na te jog na ci wala ko sévère walal xalé bu goor bu bëgg football xalé bu jigen bëgg basket té arsena nga wañi atam defal ko kayit yo xamni kenn du ko dindi nan ko waxuma national international bu gaay place ay fi a lolou du frot ay lolou moy frot 69 wax la te jog na ci wala ko sévère li fi amone demb donut ay financement donut xef financement ndax ña nekkon fofu ñom ñepp demb joxu len ma limay tak fi di am nga noru len genné sama wax ha kay suñ ko norte genné rek bu len ma sonal waaw fuñ kay képp fi non kay défé dét bëgguma wax ki yëm ki du ngeen ko wax papa yow do bay sunné patara nga yëno patane yow ya pata pata ga ngi tambalé ciapalé pata national la respecter sa pata gi franchement Moustapha gis nga dof bi tay la lay won nan la ak naka la gis nga kër gi bougé woko yota fi ngay tok ma yak rébb ñu won ko tok sétan ci ñu won tay jël mo dé sa gëb bi nga la wax
Mais yow rek yow ki eti, est-ce que ça va psychologiquement? Sa maquillage bi rafet la. Dara, maquillage bi rafet rek. Da rafet. Li yaangi rafet. Xol sama loxo bi. Waaw waaw. Da rafet. Torop. Jongama. Ma nga defal sa mbopp. Waaw waaw, togn nga fi. Li la ka def ma def li. Waaw waaw, ma la rek dessiner loxo yi. Nga def kanam bi. Nga defal kanam. Kanam gu ma ka def de. Oppula. Ni legui ba ñoom teud defatuñ ko comme li fi mami bayi won teud defatuñ ko xam nga tubarkallah masallah xalé yi dafa am lu ñu xewal muy pawum tat ta pawum tat ko ko tam do joxe ndaw yaay lan moy pawum tat ah yow mi pawum tat ala fa jele ndaw ga xam nga ne du fa tek dom la fay tek rek wala mu bañ fa tek dara am deet biñ ñeen subala tabaski xalé yi mat nañu fanwer tok fi gis nga xalé bi dañ ko toj bima ko waxe daf ne ma ki num tudde num tetuwa mané ko tetuwa nga may wax mu ne ma tetuwa jugal fi ba mu wacce mënul dox ay wa yalla ma jëkër allahumma in jëkërum min bo wala jantal min bëgguma ala responsable ila julité amin way tuf tuf tata quoi c'est sa bay deguma c'est qui cette mignonne petite fille mon tuduma mignon de wa viens là mon bébé kany waxtan mon tuduma bébé de son papa rek lañ fi woyé bébé sama yaay bu contané mo koy woyé bébé ah sa yaay sama rek mo yoy sa papa lu sayon aziz duma sa morom buma tawte sa yon newuti sa doxlu guddu nga melni firawna han xottu tat ne pelu mason xol kok loxomi melni ñambi suker gudda guddu bay awbe alabe duma sa morom de nga aziz sa dënd bu xot bo melni denc kay 20 milliards muntu da nga pata Yo da nga neex man mi jongama ba énervé xol ma eh jongamaay xadiba du ngay waxal defone kon nga jongama ni ba yaq lawla ci tubarkallah machallah motax ñu daal def ni rek sajj ba metti rek if day dem de ken du ko tey barke yent bi ndax ki passé sa mère ki ne peut rien c'est sa maman ho ho eh bama amé ñaari wër ci sama biir yaay la commencé tasso parentasse lo lan wax ñaari wër ci biir yaay wé dama bëgg tasso na genn fi wé dama bëgg tasso na genn fi wé yo fallu néwon na la nga bay li ngay tox xoma fa sa xoma han yaang ko duggal estati diko def ak jigen jo xamna ni mo sut sa nday epp sa nday ponkal ko be diko duggal estati wa yow ya xamtu mala luma la wax dara yow rek